jërë ngeen jëf mbokk yi ngi fii La Une SN di jàkkaarloog ak sama journaliste bu mag bi nga xam ni mooy Mouhamadou Cissokho nee naa la lépp lu la réer rek incha allah ci actu da ngay ñëw nga janoog moom incha allah lépp dina la leer waaye Cheikh bi Mouhamed dañuy dem ci li nga xam ne ni mooy mbirum assemblée nationale installation bi tey ñu gis fa mbir mu doy waar mbir yu yéeme waaye xam naa bu ñu demee ba ci biir nañ ci gën a xuus dinañ ci gën a mën a waxtaan nan nga jàngatee loolu tey ji bis bi. tey déjà tey bis bu historique la ndax première fois ci histoire du Sénégal ñuy dem di installer assemblée nationale te kii ñi nga xamante ñooy nguur gi wóoru leen ni président assemblée si seen biir lay jógee. donc mu nekk une première lu ko indi dañu dem élection ñu gis pour une première fois opposition am 83 députés. kenn si ñoom yolleeku dem fële ñoom ñu am 83. donc ça c'est historique dañ nekk di dund jamono joo xamante ni si législature bi ñu jëm muy 14e législature bu historique c'est-à-dire Sénégal dafa mel ni dafa nekk di soppeeku boobu nag ñu ngi koy gis te de plus en plus muy gën a di fës ci bëtu sénégalais yi même ñu dul sénégalais yi Sénégal intéressé ñu ngi koy gis donc tey bis la bu màgg déjà si li ñuy wax calendrier républicain bis bu màgg la mais boo jëlee ci histoire bis bu màgg la pour une première fois ay opposants am lu tolloo 82 députés même bu dee ñoom ñëpp ñu baax ñoo ànd waaye gis nañ ñoom ñëpp boo leen boolee 82 première fois parti au pouvoir nekk en ballottage à l'Assemblée nationale donc loolu bu amee ñu installé loolu ba pare installation bi lu tax mu am solo dafa am ay nit ya nga xamante ne genre nit yooyu daaw ñu leen fexe tàmm di gis Assemblée nationale. ci mel ni Guy Marius Sagna gis nañ ni mu dugg see tey ak ndoxam gis nañ ni mu dugg see dafa nekk te Guy Marius Sagna day nekk symbole Guy Marius Sagna léegi ñu ngi won benn photo Guy Marius Sagna dem buntu assemblée ñu jàpp di ko dóor tey mu dugg biir assemblée ñu koy tàllali micro donc luy won ni Sénégal ñu ngi dem ci benn changement bu am solo. mais nemmeeku nañ ne démb am na ay kàddu yu jotoon a waroo seen biir ñoom opposition bi diggante Barth ak gars yi ban jàngat nga am ci loolu noonu ak loolu noonu ndax war na mën a am lu mu leen yàqal wala dafa am lu mu leen defaral. gis nga présidence assemblée ak lu mu mënti doon sénégalais bu nekk am na droit ne bëgg naa loolu moo dal Ahmed Aïdara. loolu moo dal Barthélémy Dias loolu moo dal Mamadou Lamine Thiam bu PDS loolu c'est légitime il faut que nit ñi ñu bàyyi non diw warul nekk li ils ont maintenant nag pour seen ànd waroon na gën a rafet ñoom ñu waxtaan mën a déggoo seen biir am kenn parce que bu ñu fàtte li ñu am yëpp àndandoo moo leen ko may te it ñoom dañu promettre woon Sénégalais yi ni suñu àndandoo bii àndandoo bu dëggu la suñu àndandoo bu dëgg la ba tax na bu ñu ñëwee ba ci biir ñu def ni est-ce que li leen may loolu xam nga dañuy wax ni ku fàtte li la fal waa kay est-ce que bu ñu defee noonu mais ci analyse politique pure connaissant ni ñu gisee waa Yewwi di doxal mun na nekk aussi diversion attends bu ñu yam ci analyse bu simplicité bi mais mun na nekk diversion parce que mu leer ni président Macky Sall dafa leen di yëddu mi ngi xool lu ñu nekkee voilà maintenant nag si ñu créer diversion dootu leen tal danaa ak ñii tas nañ ba pare ñun nañ concentré aussi ñoom donc mu nekk la nga xamante c'est très légitime Barthélémy Dias nekk le maire de la capitale nekk président assemblée ambition du délit Sénégal rek laa gis ñu ne surtout ñu ànd ak président Macky Sall diw baaxul parce que dafa bëgg siège président mais attends président juddoo waalewu ko te du nono suñu borom la lu muy dogal ci voilà te foofu nag daf ci am solo c'est vrai que mun na tas seen ànd te bu tasee seen ànd dinañ décevoir Sénégalais yi mais aussi nag buñ ko defee analyse du plus approfondie mun na nekk stratégie ba nga xamante ne ki leen doon yëddu dina mujj découragé ne ñii kat tas nañ bu ñu ñëwee ba tey te bu mu la bett ci kanam tuuti nga dégg ni
diw bàyyi na candidature am jàpp diw bu mu la bett donc yooyu yëpp la ñoom lañu tànnal wante président Macky Sall moom daa am lu ko doy. waaye mbokk yi ba tey ñu ngi leen di fàttali yéen a ngi ci la UNSN na la abonné rek activer cloche bi incha allah gis ngeen Actu-Phar mbir mu bees tàq la loo xam ne nii moom la askan wi doon laajte sa biir moo tax ñu indil leen ko. Gis ngeen suma journaliste bu mag bii di Mouhamadou Cissokho nekk chroniqueur waaye moom Mouhamed bu ñu jugee ci affaire installation assemblée. non installation assemblée day des. président Macky Sall am na problème. lan mooy problème bi. mooy est-ce que 83 wu bennoo yi dañuy voter parce que. ci suñuy source yu leer am na sax ay journaux yu ko bind dañu demoon séminaire dañ demoon regroupement comme match nawetaan dañ demoon regroupement waa Bennoo bañ demee regroupement y avait 81 députés Pape Diop demul woon am na benn député bu bokk AFP bu jigéen boobu dem ñëwoon nee nañ kooku dafa feebar te gis nañ jamono yu bëri ñu ngi doon wax waa PS dañuy war ànd ak ñële beneen bi mu am benn info bu solide buñ ci am que dafa am 26 députés seen biir yu d'accordul Mimi nekk présidente. maanaam waroo am na foofu. waroo am na Mimi nekk présidente beneen bi on sait que ni Amadou Ba ñu bëri ci ñooñu ñu ngi bëgg Amadou Ba nekk président. waaye dafa am lu mujj génn sànq si suba si suñ naataangoo yi di E-Media te nga xamante ni ay journalistes yu am solo ñoo ko sanc muy Alassane Samba Diop muy Mamadou Ibra Kane te ñu xam leen ci source bu sûr ñu génne ne kii di maire Dagana moom le président Macky Sall tànn comme candidat wu Benno Bokk Yaakaar pour présidence assemblée léegi maintenant couteau à double tranchant la soit ñi àndaloon Mimi Touré mu wër Sénégal gagné ak même bu nekkee defetam bi kii victoire am bi dafa xaw a saf defet xam nga victoire dina saf defet waaw moom victoire am dafa saf lool dafa am goût prononcé de défaite xam nga dafa saf défaite moom moo gagné moo am 82 députés mu neex mu nakari moo ko campagne pendant ce temps Amadou Ba bi nekkoon numéro 2 am Dakar la toogoon juróom-ñaari nit topp ñu ko loolu mooy dëgg c'est la réalité et à Dakar bi Amadou Ba dëkk dañ leen fa dóor ba di leen fóotali seen sagar Mimi même bu dee gagné nañ ko centre de vote am Kaolack ñoom ñoo fa gagné le département de Kaolack donc Mimi am na légitimité boobu ñooñu est-ce que dinañ nangu Mimi xeex yi mu def yëpp ñu écarté ko te beneen bi gars yi dañuy wax ne Mimi elle est toujours sacrifiée Macky Sall bu bëggee raag ku ko raagal day jëli Mimi raag après bu bëggee noflaay mu teggi ko teg feneen est-ce que Mimi day continuer di nangu loolu tout en sachant que ni Macky Sall Mimi am na mandat boo xamante ne li fal Macky Sall moo ko fal waaw muy suffrage universel direct li ko fal est-ce que dina nangu joxe mandat am pour décret on sait pas te yooyu yëpp moo tax ma ne la président Macky Sall malgré ñee ñu ngi xeexoo seen biir moo am na lu ko doy sëkk mbubb ak tubéy ci présidence assemblée bi maintenant nag travaux yi dafa xaw a bloqué sax période bi nii instant bi ñuy wax nii dafa bloqué parce que ci biir Benno dafa am ministre maire te règlement intérieur assemblée nationale dafa ne nit mënul nekk ministre nekk député léegi nag te gis nañ ci Ablaye Sow gis nañ ci Abdoulaye Daouda Diallo gis nañ ci Mariama Sarr ñooñu mënuñu nekk ministre nekk député léegi nag opposition bi ne ñooñu comme remplacé guñ leen te vote bi tey la ñooñu buñ leen dindee mooy 3 wu opposé 3 wu 83 boo si dindee 3 da ngay am 80 ñee dañuy am 82 te ñooñu rek du problème. du seulement les ministres les DG les directeurs généraux ñoom it ci exécutif bi lañ bokk de ce fait boo bokkee ci exécutif bi munoo di am benn mandat dans le législatif léegi DG yi nekk député yëpp boo déjà kii président Macky tànn pour mu nekk président assemblée nationale moom tamit DG la donc
gàtt 4 voies de moyen ngi noonu bu nekkee opposition bi lu ñu bëgg am na. léegi Mouhamadou est-ce que tamit affaire troisième mandat lan nga gis ne moom la ci Macky lan moo ci avantage Macky Sall ak lan moo ci inconvénient ci biir assemblée bi ñu jëm. gis nga assemblée bi damay ñëw ci élection locale yi bari ñuy def élection locale yi dafa am ku jege président Macky Sall di ko xelal ci politique ñu koy wax Mahmoud Saleh mu ne woon élection yi ñu jëm mooy déterminer ndax président day def troisième mandat ou déet ñu dem mu am ay bàccee yu metti ñu ñëw élection législative Ousmane Sonko nekkul candidat il porte la campagne de Yewwi Askan Wi fu mu dem ne leen waa ji boo leen ko buggee wax wan ni troisième mandat du fi am fexe leen ba mu am majorité écrasante ak yi loo gis moom 125 députés la jóge wàcc ba 82 députés te bu ñu fàttee législature bi passé APR kese wax ma la Benno de APR kese 92 députés la amoon maintenant Benno yëpp am 82 loolu bu nekkul reculate wala bu la sénégalais wanul ni troisième mandat bii bugguñu ko yaa ngi nax sa bopp même si bu dee génn nañ ci gis nañ ña nga xamante ne yeex bi ñu sex la ñuy bañ ku leen ko roccil moo tax ñu naan président no troisième mandat mais président nag na leen wax ni sama bopp ma leen gënal du bañ naa leen bañu leen moom dafa am njaboot dëkk ci réew mi bokk ci réew mi te assemblée bii du ko yombalal loolu tey jii bu bëggoon lu mu bëggoon soppi ci constitution bi yóbbu ko assemblée na xam ni day naax saay du am parce que nit ñi dañu xamul loi organique il te faut au minimum 99 députés. kon daal mën nañ jàpp ne kii di président Macky Sall actuellement mu ngi ci jeexantalu. non président Macky Sall li ma sama benn xarit doon wax biig nee na ma président ay carton la commandé mi ngi rangé. mu ngi waajal daal. mi ngi rangé mu ne nit ñi nag yëg nañu wala yëgu mais mi ngi rangé te dafa am benn affaire boo xam bu historique bu am xam nga président dañ koy wàccee wala mu wàcc. tojal ñu foofu dañ koy wàccee wala mu wàcce c'est-à-dire président Abdou Diouf wàccul dañ kaa wàccee dañ ko wàccee président Abdoulaye Wade wàccul dañ kaa wàccee président Macky Sall mun na wàcc c'est-à-dire moom mën na xam nga président Abdou Diouf dafa dem 2000 ñun suñu génération mag ñu am 18 ans ñu Abdou dafa doy soppi ànd ak la marche bleue voté pour Abdoulaye Wade ñu gagné ko au deuxième tour président Abdoulaye Wade nekk un homme exceptionnel jëlee am fu mu fekk Sénégal am fu mu ko yóbbu ñëw 2012 premier tour mu premier jour campagne mu tase ak Macky Sall ne damaa tas ne moom dinaa wax sama gars yi sax ñoo àndoon du ma ko yërëm kenn topp ko kookoo gagné deuxième tour te gagné bu sorti bu Abdoulaye Wade président Abdoulaye Wade génn man personnellement yéenewuma ko parce que c'est un homme exceptionnel multidimensionnel président Macky Sall nag juddu après les indépendances nekk ka nga xamante ne après la présidence mun na am carrière internationale kooku ñëw falu ne man da ngeen ma fal 5 ans da ngeen ma fal 7 ans man sax du ma def 7 ans lu musul am ci àdduna may wàññi sama kii. def juróomi at ñam juróomi mu neex. xool wër àdduna yëpp sama benn waay nee na fu gor di waxee sàmm kàddoom rek dem na fa wax. fu gor war a taxaw wax rek. dem na fa wax pour wax ci leer. rek président dem na fa wax. dem ba ci biir jiñ ko waa conseil constitutionnel. comme ñoo amuñu bàjjen. mu ne ñoo ma ko tere. mu wàññi mu teg référendum. te xam nga yooyu yëpp ay wax la. maa fi waxoon mais dafa bind ci livre am. Sénégal au cœur. président Macky Sall mu ne man maa ngi 2019 boobu mu koy génnee ñu ngi waajal campagne de mu ne man sénégalais yi man maa ngi nii di jeexal benn mandat di dagaan pour ngeen jox ma deuxième mandat ma ba nga xamante ne dama koy jeexal dem sama yoon te deuxième mandat boobu foofu la nekk. ci constitution bu mu ñu indi 96 te 2016 indiwul constitution.
constitution 2000 dafa am révision constitutionnelle. C'est-à-dire dañu changer ay points rek mais changer wuñ constitution. lu bëri foofu rek constitution bu fi président Abdoulaye Wade tegoon 2001. moo fi nekk ba léegi moo fi nekk dëgg la. moo fi nekk ba léegi. donc mu indi ci lu bees mooy nul ne peut faire 2 mandats consécutifs. ñun duñu ay droit de. ñu defuñu droit de. duñu ay juriste duñu Ismaïla Madior duñu Ngouda Mboup. mais dégg nañ tubaab. li mu wax. ñaari maanaam bu ñu ko doon teg ci wolof. ñaari mandat yi tegaloo. waxuñu góor la. waxuñu jigéen la tegaloo lañ wax. nit mënu ko def Sénégal. donc président Macky Sall. yaa xayti. doy na bu mu yàqal boppam te ñi koy dugal ci guuta bis bu Sénégal tàkkee ñoo dugaloon Abdoulaye Wade ci guuta ñoo ko fekk moom te ki koy remplacer boo moytul ñoom dinañ ko fekk dem ànd ak moom loolu moo leer moo tax assemblée bi wan ne président Macky Sall na waajal demam te it du yomb ci moom ci 15 mois ay des ci nguur. macha allah mbokk yi ba tey yéen a ngi fii la une SN ak ki nga xam ne nii mooy Mouhamadou Cissokho le grand journaliste ci li nga xam ne nii lu bees tàq la Actu Phare nii lay demee chaque semaine dañ leen indi lu bees li nga xam ne nii moo gën a fës ci réew mi ak li nga xam ne nii moom la nit ñi di waxtaanee ñu waxtaan ci bu baax a baax waaye Mouhamed ñun dafa mel ni Angleterre lañ dëkk de. Reine Elisabeth dafa mel ni ñun fa lañ bokk de. waaw Imam Ndaw barke démb Reine Elisabeth démb. ñu koy dellu di ko jaale Sénégalais xam nga nit yàlla yonent bi dafa ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan di ko jàngale. kon ci loolu rek ñun gëm nañ ni Imam Ndaw bokkoon na ci ñi gën ci ñun loolu suñu gëm-gëm personnel la ñu koy jaal Sénégalais yëpp Imam Ndaw mu nekk ka nga xamante ne. daf fi dund loo xamante ne góor buñ ko teg boo dëgërul tuuti ci flanche moom il a pas flanché 33 mois lañ ko tëj 33 mois. mu nekk ci kaso bi. mu nekk ci kaso bi ak condition yu métti. ak condition yu métti mu génn jëlee fa feebar mu gaañu. ak nu mun ci demee far naag yow farul yow mais Imam Ndaw kilifa la woon Sénégal seetlu neen nag président Macky Sall day dégager. Parfois adversité da koy yóbbu fa nga xamante ne day wane ni sax moom comme du président de la République. mais moom réew mi mooy dogal quoi. xam nga président de la République. au-delà de fi mu far fi mu yëpp day am foofu da nga war a tëddee ndey ji seex. président de la République ku mel ni reine d'Angleterre génn àdduna mu jaali ko c'est très normal. moi je dis c'est très normal. mais c'est très normal mais Imam Ndaw génn nga jaale ko c'est plus que normal. c'est plus que normal te loolu dina la jëlee fenn yóbbu la feneen dina am kenn ku la xawoon a mere sax naw la ci. mais doguma la mais jàppoo ne bés boobu noonu est-ce que du luñ doon indi coupe du monde bi fële ca palais est-ce que nekk ak ñoom David Trezeguet ak ñeneen ak nekk di photo coupe beeg jubilé est-ce que loolu gënu ko woon ñor. waaw xam nga bis boobu yàlla dimbal na ñu bokkoon si ñu fa teew man su ma doon président bis boobu bu ma ñëwee mun naa célébrer waaye dinaa wax 1 minute de silence ne leen kat ñun am nañ kilifa bi fi gaañu. loolu rek daf lay grandir te président Macky Sall mu neex mu naqari dafa dugg dans l'histoire du Sénégal moo nekk le quatrième président de la République du Sénégal loolu privilège la donc nekk ci ay animosité da ngay sentir ni président dafa am ñenn ñoo xamante ne ay adversaire am lañ mais dafa dépasser cadre adversaire dafa jege plutôt ennemi parce que da ngay dégg sax des gens ces partisans bu ñuy wax ñenn ñi du ñu utiliser le mot adversaire mais mot ennemi la ñuy wax te sa adversaire da nga koy combattre sa ennemi da nga koy rey da nga koy rey est-ce que yaa ngi combat sa adversaire da nga koy combattre boo leen paree ngeen reerandoo sa ennemi nag mu dee rek nga bëgg waaw te gis nañ ni aussi même ñu ko ànd ñi ko wër du kenn sax ku am grandeur jaale
comme si ki dem seen ennemi la woon dañ ko yéene woon yéene waaw parce que même moom bu génnul gis naa ni am na ñoo xam ne war nañ mën a génn wax wala war nañ mën a génn jaale mais du ci kenn koo xam ne nii loolu am na ci ñi nga xam ne nii mooy parti pouvoir waaye dañ ko yéene daal waaye tamit ci biir loolu ñu gisaat ñoo xam ne dañu génn jël leneen lu ñaaw teg ko ci ki nga xam ne ni mooy Imam Ndao ne li ko dal kat du nangam ak nangam jaan moo ko màtt mu wax jooju est-ce que wax ju yenu maanaam en tout cas man famille li mu wax loolu laay gëm te famille li ñu wax bërki démb dafa jege lool li ñoom kii wax Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim nee nañ jaan màtt ko te it duñu woon mës a nangu soxna xam nga nit kaa wax nit la bu ñuy man ak yow bu ñu yeggee ba ma sentir ni dee nga ma bëggal soo ma nee kaay reer sama kër ma ne la suur naa ak lu ma xiif soo ma nee kaay reer sama kër ma ne la suur naa te loolu la demee te imaam te nag gis nga nit man dama jàpp ni bu ñu xeexoon man ak yow ba jaasi génn ma tourné dégg ni am nga naqar wala am nga dëj ma dem jaale la loolu moo nekkoon Sénégal nit da ngeen ni xeexoo mais boobu nag adversaire la daan nekk sa adversité moo nekk noonu mais nag buñ demee ci ennemi sa ennemi yaa ngi nas loo ko reyee yaa ngi nas loo ko toroxalee yaa ngi nas loo ko suulee maanaam nay dëkk sax ci lu metti non xam nga dee sax dee rek lañ koy mooy la sëmam foofu lañ koy bëgg pour man nag yàlla bu la jiitalee jiitalu la yàgg say nopp daf la jiital ak grandeur dafa sàq ci nguuram jox la munoo am grandeur bi yàlla am ndax chaque jour ñu tooñ ko chaque jour ñu waxal ko lu mu ñu santul waaye musu ko kii mais nga am grandeuru nitu ku yàlla jox wàll ci moom cër ci moom ba fayantoo wala xeexoo wala noonoo bañ a nekk si say jëfin effectivement ba tey mbokk yéen a ngi ci Lion SN ñu ngi janoog ak ki nga xam ne ni mooy Mouhamadou Cissokho le grand journaliste le grand chroniqueur nee naa la loo bëgg xam rek boo janoog moom incha allah rab di nga ci amee leer waaye Mouhamed dañu nemmeeku ci biir affaire u décès Imam Ndao boobu noonu amagul sax 8 jours ñu jël ki nga xam ne ni mooy Abdou Karim Gueye ak ki nga xam ne mooy professeur Cheikh Omar Diagne daal di leen téye na làq leen jant bi lépp rek mu soxe ko ci mbir moo xam ne nii ñu ngi ko doon xeex mu doon loo xam ne nii naataange askan wi la kat ban jàngat nga am ci loolu. dafa am sama benn xarit ñu seetaanandoo vidéo famille wu imam mu pare ne ma bu dee ñii li ñu wax gendarmerie di leen jël si lii division fausse nouvelle la parce que li ñuy wax moom la Cheikh Omar Diagne famille bi yëpp. li nga xam ne Cheikh Omar Diagne moom la wax ba ñu jàpp ko famille bi loolu lañ wax pour moi xam nga Sénégal prison exception la waroon nekk mais Sénégal mooy dëkk boo xamante ne dem prison mu gën a yoon dem sa kër dem prison da ngay wër nit sax mu réer la nekk de mi ngi kaso ñaata nit la seen waa kër di wër fekk ñu ngi kaso ci ay détails par exemple nit da nga koy fekk mu def dara loo xamante ne boo ko ci yeddoon mu ba ko nga jàpp yóbbu kaso li ñu yëg ci justice les Sénégalais li ñu yëg ci justice mooy justice nekk lu leen fi loolu lañ jot loolu la Sénégalais yëg boo toogee ci mbedd yi loolu lay yëg takk der buy ñëw booy animosité bu ñuy am envers lui dañuy xam ni loolu léegi nag man su ma doon jotoon ci noppi ñi yor nguur wala ñu dinaa ne leen fexe leen ba jubóole ñaar yi ak askan wi c'est-à-dire fexe leen ba jubóole justice ak askan wi fexe leen ba jubóole takk der yi ak askan wi parce que xam nga lu tax décision de justice le juge il rend la justice au nom du peuple au nom du peuple waaw boo rendre justice au nom du peuple ne li nga rendre nii c'est pas à mon nom gisuma ci sama bopp mais yow yaa ngi ko tëgg ci ay loi yaa nga xam ne kenn xamul fi ñu ko jëlee mais gis nga justice daal
war nañ ko xoolaat. waaw mbokk yi ba tey ñu ngi fii ci La Une SN ak ki nga xam ne nii mooy Mouhamadou Cissokho le grand journaliste waaye Mouhamadou du suñu waxtu mu ngi xëccu jëm ci jeex te am na loo xam ne nii foog ñu àddu ci mooy mbir mi nga xam ne nii actualité la yitte la liñ naan safar gi mooy suñu yitte mooy mbirum màggal gi ñu jëm ci semaine bii nii nemmeeku nañ parti pouvoir dem nañ fa opposition dem nañ fa am na ay kàddu yu fa jot a jóg. ban jàngat nga am ci loolu ñu tàggoo ak askan wi boo beneen incha allah. màggal xam nga màggal Touba nekk na la nga xamante ne képp kuy jullit rek daf la intéressé parce que sëriñ Touba waxul sax kaa leen màggal ma. erreur bi gis naa ñu ñëw naan nit kenn du ko màggal sëriñ Touba waxul kenn kaa leen màggal ma. kaa leen sant le ma yàlla la sëriñ Touba. kaa leen c'est-à-dire moom day sant yàlla. moom xam nañ day sant yàlla. dafa ne nañu sant yàlla. nañu sant yàlla te Serigne Touba màggal gi mooy bis bi ñu ko jël di ko yóbbu xaarul ba dem ba ñëw ne sant yàlla. mais ba muy dem la sant yàlla. c'est-à-dire moom ci biir métit xam nga ñun ñëpp dañuy am métit ba pare soo ko ne alhamdulilahi rabbil alamin mais moom dafa tàmbali métit ne sant te dafa am benn doomam muy Mame Abdou Aziz Al Amine dafa am hamdi wa shukri mooy c'est-à-dire sant ak shukru sant mooy la nga xam sa làmmiñ la am shukru loo xam ne sa yaram yëpp da koy doxaale mooy sant te Serigne Touba ci loolu la nekkoon daf ko sant ci làmmiñam sant ko ci jëfinam xam ni lii kat lii nii mooy waaje mu jël ko ne ñun xeetam ne ñun askanam ñun ay sëtam ñun ay doomam kaa leen sant le ma te ba mu koy wax nag dafa ne woon ku nekk fu mu dëkk na ko defee te àdduna di dox ba Serigne Fallou 1945 ñëw nañ ko fekk Touba mu ñëw ba màggal gi dem ni mu dem nii màggal dinaa ñëw ci wax yi gaa yi wax màggal su ma bokk na ci événement yi gën a mag ci Sénégal ci Afrique jàpp naa ci sax ci àdduna parce que fu nekk la ñu jógee di ñëw non nit ñi moom ñëw nañ ba pare ñi war a ñëw ñi ñëwul ba tey ñi war a dem Touba bu ba demul tey xamal ni mooy ñëw ñu quoi waaw mais ñëpp ñëw nañ parce que kat gis nga dafa am la nga xamante ne yàlla moo koy maye yàlla ku ko liggéeyal ku ko liggéeyal mu may la loolu yàlla ku ko liggéey yàlla du jaawale poos li nga koy liggéeyal du ko def sama poos te lii Serigne Touba am yàlla moo ko defal ba tey ji économie Sénégal bu ñu toogee benn bis liggéeyuñ ko liñ ciy perte màggal Touba bokk ci màggal gi buñ toogee benn jour liggéeyuñu en général dañuy économie bi day perte mais màggal benn jour li ci économie di gagné mun na ko bañ a gagné weer donc màggal Touba ci beneen angle tamit buñ jógee angle spirituel bi ci beneen angle tamit angle boobu màggal Touba kii la ci daf ci am solo muy économie te au-delà sax di loolu murit xidma mooy c'est-à-dire liggéey seen si dafa bokk ci seen philosophie murit bokk na ci ay piliers mooy liggéey donc màggal bi ci ponk boobu ci beneen ponk bi mooy bu tollee fii nag ñii di wër ñii di dagaan baatu ki yëpp dañuy dem seeti sëriñ bi nag sëriñ Muntaxa Muhammadul Muntaxa waaw teg ko coono waaye nag coono boobu ñun rek ñoo jàpp ni coono la waaye moom pour moom du coono xam nga lu tax sëriñ Muntaxa boo ko dégloo day xam ni moom dafa mooy li ma doon reproché sànq président de la République moom dafa xam cëram dafa xam ni moom ndey di Cheikh la da ngay gis koo xamante ne man buñ ma ko présenté ma ne du ma wax ak moom waaye bu demoon Serigne Mountakha recevoir ko parce que moom xam na ni moom tey mooy Serigne Touba waaw te Serigne Touba ndimbal la ci jaam yi ku fa ñëw mu recevoir la te bu la recevoir boo génnee ne Serigne bi nekk ne man la bëgg ndawalu guddi la ku waay làmb dem gis ne da ngay gis nit toog wax ay conneries
gis nañ fa président de la république ba mu fi mujjee keroog samedi ñëw ne li may liggéey de mooy dañ lay liggéey dañ laa sant liggéey da ngay liggéey mais kuy liggéey dañ ko war a wax waaw góor mais waaw góor kenn du ko réclamer waaw góor kenn du ko réclamer te it ay nit duñu jël seen bien jox la pour nga liggéeyal leen nga koy ndamoo mun nañ la sant de waaye doo ko ndamoo parce que mooy sa wareef. waaw mooy sa wareef te nit nag def wareefam moo ko war te Serigne Mountakha yooyu yëpp da koy déglu te nit musul dégg Serigne Mountakha moo xas kii moo dàq kii ku fa ñëw mu teral la keroog waa opposition moom nee na leen dinaa yegg ak yéen foo musul yegg kenn loolu rek pour teraanga la parce que ñoom teraanga parfois kenn waaw sëriñ si kenn xamul fu ñu far mu ne sëriñ si fi ñu far foofu la ñu far ku dem fa la nga leen di bàyyi ku ñëwaat fa nga leen di fekk donc mu nekk la nga xamante ne xéewal la pour Sénégal muy màggal mu nekk la nga xamante ne barke la pour Sénégal ñëpp nag di ci profité ak gis nga màggal mooy la nga xamante ne sàcc bi agresseur bi c'est péjoratif agresseur bi damay wax yi nga xamante ne dañu jàpp ni c'est péjoratif bu ñu fa demee te dañ ciy gis seen bopp homme politique bi day dem dama gis naa homme politique bu créé parti politique am semaine passée ba mu demee bërki démb Serigne Mountakha daf ko recevoir c'est-à-dire kooku bu ñëwee rek danaan man de am naa yaakaar Serigne Mountakha yaakaar recevoir na yaakaar boobu muy def ci nit ñi te noonu lay def ci askan wi yëpp kon bu màggal Touba di ñëw il faut ñu wax ci parce que dafa am importance religieuse spirituelle waaye dafa am importance économique non négligeable fii am na fi yi ñu ciy sonal yi ñu fiy sonn li ñuy am ci màggal Touba économiquement duñ ko am et pour man jot na ñu mun nañ am plus mu ay piste yeeg mooy c'est-à-dire màggal Touba tey damay nekk entreprise ñëw def sama logo def màggal teg war nañ dem ba nga xam ne comme les grands festivals yu am ci monde bi ku laal kii bi day nekk la nga xamante ne ku ci laal da ngay fay tey jii l'exemple de Touba sa kanam munoon ne par exemple ñu ne ba am na fi entreprise yu mag yi fi nekk boo leen naree jël au lieu ngeen di jënd ay basang ak ay buret ak ay mbuus ak ay ndox di ko yóbbu fexe leen ba jox Touba sa kanam 5 milliards mu gérer ko léegi yow nga mun a jël turu màggal daf ko ci sa entreprise parce que liñ ci jëriñu ko màggaloo gàmmuwoo tiwaawanoo njaasaanoo yépp foofu la dinañ fa yegg nag loolu moom baysal dinañ fa yegg parce que nag loolu noonu au-delà de l'aspect religieux ça c'est économique ba pare le tourisme religieux dama lay jox l'exemple de Fès yow ñaata nit nga xam par at dañuy dem Fès fay xaalis dëkk ci hôtel pourquoi pas Touba ñu def fa ay hôtel def fa ay fu nit mun a dëkk nit di jóge fu nekk ci àdduna di ñëw di ziar si di ñëw di fa dal dem pourquoi ñu def ko duñ ko def dallukaay boo xamante ne lépp lu dëkk bi di bañ dañ ko fay bañ dañ ko fay bañ. maanaam du doon ko hôtel comme hôtel. déedéet day nekk la nga xamante ne ci charte dëkk bi. ba Touba am na université. am na yooyu yëpp. Touba c'est la seconde ville du Sénégal. xam nga donc le tourisme religieux là. li mun a apporter Sénégal au-delà du màggal. nga xam ne màggal bi mooy nekk base bi rek nga xam ne ci at bi yëpp lu mun a apporter kenn mënu ko xam loolu boo ko amoon Touba am ko Tivaouane am ko Kaolack am ko Médina Gounass am ko Ndiassane loolu lu mun a apporter te c'est des villes yoo xamante ni ku xewle d'ici 21 jours di nga gis ni ñaata nit ñoo jóge Nigéria ñoo Kaolack doo leen compter te loolu yëpp la nga xamante ni mun nañ ci gagner donc xéewal la nañ fexe ba ñun ñuy dem ñu xam ni suñu maam ji woote dafa nañ ñëw santale ko yàlla
foo yóbbuwuñ fa biiri valise yóbbuwuñ fa sinap yóbbuwuñ fa kon yàlla ñaan yëpp nangu. voilà nañ dem santale ko yàlla julli bu julli jotee ñaan ñaan jotee te it ñaanal ko moom ak njabootam ndax nag am nañ fi njëriñ de am nañ fi njëriñ bu baax a baax a baax macha allah am na solo mbokki àdduna mbokki Sénégal yéen a ko déggandoo yéen a ngi woon fii ci La Une SN nee naa la mbokk nii lay demee ay bés yu nekk incha allah rabbi daañu leen indil li nga xam ne nii mooy actu